jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz jërë ngeen jëf mbokki lamb mbokki àdduna mais ñu amati mbégte bu baax a baax mais tey ñu amati mbégte dëgg bi nga xamante ne mooy Thiaroye dëkkuwaay Reug Reug war a ki nga xamante ne mooy ak Sa Thiès seen combat bi nekk na incha allah dimanche la muy combat boo xamante ne combat bu jéggi dayoo bëri na coow trop coowal lamb ku ne ciy wax mais buñ dugg see fii ñoo gis benn xale boo xamante ne lamb kenn du ko présenté Modou Lo muy doomu Thiaroye ñu bari na xam naa dañu am Modou Lo dëkkul Thiaroye mais Modou Lo nee naa la fii la dëkk Modou maa ngi leen waaw maa ngi lay fay di la nuyu di sant waa Thiaroye yëpp aussi tamit di ñaanal sama waajur bu jigéen bi nga xam ne moo fi jógee fan yi yàlla ko yàlla xaaree àjjana képp ku fa fekk ak ku ko fekk nuyu sama waajur bu góor di sant sama famille bu baax a baax ak ñi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom guddeeg bëccëg di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo sama doom nday Boy Niang maa ngi koy bëggee bu baax a baax di bëggeewaat baax tamit si maanaam fekk bi ñu fekk fii tamit ñu mën la dalal te tamit lii tamit day dundal làmb ndax ñun amuñu dara loolu làmb quoi làmb rek la ñu am làmb la ñuy tiitaroo moom la ñuy sagoo kon bu ñu gisee ñoo xam ne ñu mel ni yéen maanaam di doxal làmb dañ leen si sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla affaire yi gën a taw feexe rek bu ragal dara yow ñoo ngi fii ñu lay dalal bu baax. fii ci bi ñu la fekk na fii lu bari xew na fii ci làmb. waaw fii terrain bi mën na ni képp kuy mbër dëkk Thiaroye Géej bëri nga fi. képp ku nekk champion bëri nga terrain bi mooy terrain Oris képp ku nekk champion nekk Thiaroye Géej bëri nga fi mooy terrain bi nga gën a mag si terrain mooy terrain Papa Ngom terrain Oris nga nekk terrain yi gën a mag si terrain Thiaroye moo tax fii dëkk làmb la waaw dëkk làmb la ñu jëm bis bu am solo bis boo xamante ne tey làmb ñëpp ko bëgg ñëpp a ngi waxtaane bis bi ñu Reug Reug Sa Thiès coow li bari na trop ci làmb jooju waaw mais coow mënul ñàkk man làmb jeunesse la quoi te aussi tamit maam li may faral di wax rek maam làmb boo ko naree bëre te amul coow yóbboo nga bàyyi ko li may faral di wax gars yi chaque jour li may ñaanal sama mbër mi rek Boy Niang moom laay faral di ñaanal Reug Reug maam yàlla nga bëri noonu am mbër booy ànd ak moom da nga koy ñaanal yàlla na bëri noonu ndax boo bëriwul noonu amoo coow làmb waaw am ñu la contre foog ñu am ñu la contre bu lay contre nag xamal ne yaa ngi nekk champion mais bu la contre mënoo nekk champion waaw moo tax fii moom boo fi ñëwee ñëw nga si dëkk mbër te aussi tamit làmb ji ñu jëm làmb joo xamante ne maanaam li si nekk lépp mënuñu koo wax waaw di si la musu maanaam dañoo boole ñaari mbër yoo xamante ni maanaam làmb da leen soxla kii dafa toj mbapat ba ñëpp xam ne dafa ubale mbapat mu jóge fa bëgg a ubale arène ñu boole koo xam ne balaa ngaa ubale arène foog nga jaar si moom muy Sa Thiès kon làmb jooju mënul ñàkk coow. mënut a ñàkk coow mais jamono ji par rapport Reug Reug physiquement ba ñu bari naan dafa jël poids Reug est-ce que poids boobu mu ngi ci moom. waaw mais nag xam nga nit ñi dañuy jaawale loo xamante li nga moom ak li nga moomul bu fekkee tey da nga am poids boo xamante yaa ko liggéeyal sa bopp antan nga ko mënu laa teree def say déplacement au poids boobu yaa ko moomal sa bopp mais poids bi nga xamante da nga koy yor ba pare mënoo si dara looloo tax ñu naan jël poids waaw mais poids bu ànd ak doole boo xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp loolu jàppee wu ma ko poids Sa Thiès tamit mu nekk mbër boo xam ne li ñu ko xamee mooy mbër la boo xam ne dafa athlète te kenn ku ne tamit sa plan de carrière yow yaa xam ni nga koy gérer moom plan de carrière am moom dafa jàpp ne dafay athlète ba koroog laa mu jeex loolu dañ ko siy jàppale moom ak encadrement am mais encadrement Reug Reug plan de carrière bi ñu yor mooy dañoo jàpp ni làmb heure bu ñuy dem développement dafay am war na am si làmb kon nag loolu tamit xam nga kenn ku ne maam sa kii encadrement ñooy xam ni liggéey ak yow quoi moo tax man ñaari côté yëpp du ma si indi benn kii benn waaw du ma ko si indi quoi ma si indi benn sikk ndax kenn ku ne li ngay entraîner sa mbër yaa ko xam waaw mais nag làmb dafa baaxoo ni secret da see am waaw am na mbóot de dafa mbóot boo ñaaw balla gi ba abi sifflé la xam ne làmb am na mbóot xam nga maanaam placage épaule la koy def te boo amul doole épaule doo ko def mais c'est normal c'est normal Reug Reug am doole épaule masse bi yokku maam bu dóoree placage ñu xam ne kii épaule liggéey na ko mais su fekkee sa épaule dafa faible pour nga dóor nit placage du yomb te placage épaule moo koy dóor épaule ak bopp
ñooy dóor placage te wax dëgg yàlla gis nañ si moom maanaam doole ju bari gis nañ si moom chargement bu bari mais gis nañ si moom dañ chargement boo xam ne moom moo moomal boppam yaram na boo xoolee koro li mu bàqu fii. waaw keroog li mu fecc fii nee naa gars yi man poids bi gars yi wax gisuma ko parce que gis naa oyof ci moom. gis nañ ko après gis nañ complètement physique bi mu yor bi mu sumee ko sol maanaam équipement bu yem kii da lay wóor ne yaram bi amul fu ndoxe lépp a dagg kon liggéey na Sa Thiès tamit liggéey na ànd ak ay mbokkam liggéey nañ liggéey bu jaar yoon ñu ngi ñaanal Reug Reug yàlla na ko yàlla may ndam dimanche ak jàmm ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam te moom la ñuy ñaan ñu ngi ñaan yàlla Reug Reug jàpp Sa Thiès duma ko daan ko. dimanche noo indee Modou Lo noo indee kii mooy Boy Niang Modou. Boy Niang jàkkaarloo bi waaw loolu tamit mënaguñ see yegg si ndax wax dëgg yàlla am nañ yaqin dañ si jàkkaarloo mais am nañ yaakaar ni tamit mën nañ see bañ a jàkkaarloo ndax lu bëree bëri confirmé gul waaw xam nga làmb moom lépp ay détails la ay naxtaan la rek ba lépp sorti combat bi gën a sorti mooy combat bi nga xam ne dañ koo légaliser ba pare waaw te combat boobu combat bu taxaw la bu confirmé la mais dafa am lu bëree bëri yoo xamante tamit maam promoteur moo xam le jour ji ndax Modou Lo dina ñëw wala Boy Niang dina ñëw waaw mais Boy Niang di ñëw signature maa ngi si ginnaawam maa ngi koy topp fu mu dem rek maa ngi fa waaw man fu Boy Niang dem rek maa ngi fa maa ngi fa. mais combat bi tey ba lan ngay conseil Reug Reug ci combat bi ak la war a mën a moytu ci Sa Thiès. ñaar la rek mooy maam bi mi maam na ko xool waaw korosé laawam bi mu yor boo ko xoolee rek laa mu jeex na su ma ko doon conseillé loolu laa koy conseillé maanaam li may faral di wax si média yëpp moom laa leen wax maanaam gis nga mbëri fi ñu rawante mooy mbër mi nga xamante dafay jàpp mën na bëre 3 actions si biir jàppante mais mbër mi nga xamante bu jàppee def benn action après pour mu defaat action dafay métti ko mbërëntaanam dafay des te dafa am ñoo xamante ni maam dëgg neexul ñooñ si làmb dañ leen gis ñu koy def Boy Niang Balla Gaye 2 Reug Reug ñooñu dañoo bokk si ñi nga xam bu jàppee dañuy bëriwaat fii laalaat fee mais à part loolu ak kan ki dàq bëri si monde bi kooku sax dañ gis si génne mais Tidiane Faye moo dàq bëri si monde bi moo dàq bëri si monde Tidiane Faye mais est-ce que mbëri mën na bëre 3 actions si biir jàppante te Reug Reug dafa mën loolu xoolal moo Gris 2 dafa laal fi baaxul mu laal fee placage baaxul après fa la mujjee da ko songale ànd ak moom tuur ko loolu boo mënul bëre mënoo ko mais jàpp taxaw moo bëri si làmb bëri na si làmb côté Sa Thiès mooy moom si boppam dafa am loo xam ne da ko mane ba ñëpp xam na ko mane 5 minutes njëkkee lu mu la si def bu la attaqué boo amul soufflesse mënoo ko téye moo tax ma ne ko 5 minutes njëkk yi lu mu mën di ñëw na nga ko xool bi rek lañ koy ñaan te gëm na ne incha allah dina ko xool na Reug Reug moom si boppam moo bëggal boppam làmb caare dëkk mais caare xamuñu valeur bi ñu yor ban valeur la. waaw bii de buntu Reug Reug ci làmb de. mooy buntam de. te incha allah teg na ko fi mu war a teg nag wax dëgg yàlla tamit li war si làmb yëpp mu ngi koy def li làmb baaxoo mooy. uti doole uti ñaan préparé ko sa dëkk yëg seen bopp si combat bi lamb jër yëpp def na ko kon ñu ngi koy ñaan yàlla na ko suñ borom taxaw mu am si ay ndam waaw di ñaan sama xarit sama doom nday Boy Niang waaw manuma ñàkk a waxte duma ko si dugal liñ dund moo bëri man ak moom waaw mooy loolu kontaan si yow bu baax waaw ñi ngi kontaan si yow bu baax a baax di la jaajëfal di la wax amal jàmm lu bëree bëri waaw kontaan nañ baax jaajëf gis na li nga xamante ne communication bi mu def am na xale boo xamante ne mu ne xëy na bokkuñu ak moom dina ne bi su Sa Thiès daane rek dina ñëw tuub nekk jullit waaw mais tamit am na loo xamante ni wax dëgg yàlla ñun ñëpp ay jullit lañ te wax dëgg yàlla ku ne xam nañ li bopp attan maanaam ngëm dafa am solo maanaam kooku bëggee dugg si lislaam lamb Reug Reug Sa Thiès waru ko mën a teree dugg si lislaam mais am na yoo xamante ay naxaate la ak dem di wuti wàllu Sa Thiès day wuti wàllu rek bëgg nit ñi ñaanal ko
te tamit kooku nga xam ne nii tamit dafa bëgg a tuub maam warul xaar sax làmb diggante Reug Reug Sa Thiès wax dëgg yàlla ku war a dugg si diine xanaa warul xaar Reug Reug Sa Thiès bu jàllee bu dugg si waru ko wéer quoi mais Sa Thiès li mu bëgg daal mooy jaxase nit ñi ak àdduna gis naa ko tey muy ñaanal ñi nga xamante dañoo génn àdduna ñun chaque jour ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ñi génn àdduna surtout suñu waajur bu jigéen ba nga xamante ni dafa génn àdduna temps yi mais am na yoo xamante dafay jaxase mbir làmb quoi làmb ni mu baaxoo nan ko defee noonu nan ko doxalee noonu wasalaam